am chers fidèles téléspectateurs de la 2TV dal leen ak jàmm si seen beneen numéro tey nag su ngeen gisee nii ñu toogee muy wan ne que Ramadan bi jeex na di leen baal ak ci li nga xamante ni moom la ñuy jógee di leen wax ne que tey nag dañoo am gan bu màgg nee naa leen suñu plateau moom ay gan yu màgg rek lañ fi dajeek tey ñu dajal ki nga xamante ni moo di Maliey Seck dañ lay bàyyi ak lu nuyoo ko téléspectateurs yi en même temps nga joxe waale tamit sa parcours. parce que fii bu ñëw bu nekk bëgg nañ xam say jaar-jaar ndax nit ñi ba mën a gën a comprendre. waaw merci cher di la nuyu di la cher di la salaat di nuyu suñu mbokk jullit yi ñuy seetaan di leen balaa di ñaan rek koor gi ñu jógee yàlla noonu suñu koor noonu suñu jàmm koor waaw nekk nit ku xew maa ngi tudd Maliey Seck maa ngi juddoo Linguère màggee Linguère particulièrement koñ bu ñuy wax école quartier def sama enfance presque diggante Déggo ak Ferlo jàngee école Abdou Mengue Lakor jógee fii dem Mbacké jàngee Mbacké jógee waat Mbacké ñëw lycée Albouri Ndiaye 2005 si la quitté école ñëw ci informel bi rek fu ñuy wax marché ci Souleymane Lo ñu doon xam ci Jules di def audiovisuel maintenance en informatique jugee foofu dem jàngi Dakar informatique pare informatique ñëw ak APES nekk fa comme surveillant jugee waat foofu delluwaat marché ci Jules jugee waat foofu dem fu ñuy wax Jolof Olympique Club bu Pape Alé Ndiaye di nuyu waale waa Jolof Olympique Club yëpp di nuyu suñu père Mor Ndiaye mu nekk koo xam ne ku ñàkk ki ñaan ku ñu formé tey dinaa woon tey bokk naa ci ñi mu formé xamal ma lépp jàngal ma lu bëri moom ak ay doomam ak ay ñu ngi liggéey coach Bàcce Moussa Doudou Mbaye Ablaye ñi nga xam ne mu laa bokkoon ak métier bi ñoom ñëpp maa ngi leen di jaar ba lu ñu weesoo aussi ma jógee foofu dem fu ñuy wax Mata Viande nekk benn entreprise bi nga xam ne day jaay yàpp day jaay ginaar day jaay jën nekk aussi tamit benn entreprise bi nga xam ne aussi tamit dafa amaale si biir conciergerie ñu naan ko matériel logistique et conciergerie di def ay liggéey yu mucc ayib si biir Dakar jigéen foofu aussi tamit nekk membre conseil de la jeunesse nekk aussi membre RES réseau des jeunes entrepreneurs du Sénégal en grosso modo Maliey mi ngi noonu kooku mooy Maliey. acca comme ni ñu ko waxee noonu ci ay points yoo xamante ni fasantikoo la ko wax mais dinañ ko dinañ gën a détaillé ñi dugg fi nga xamante ni moo di Jolof Olympique Club yaakaar naa ne yow yaa nekk première employé bi nga xamante ni ràññee nañ ko si Jolof Olympique Club ñu bëggoon a xam ban rôle nga fa doon joué ak yan souvenir aussi ñoo si gën a marqué ci boobu le club. waaw boo ma laajee si Jolof Olympique Club dinaa si sawar a wax parce que Jolof Olympique Club sama kër la. li tax mu nekk sama kër mooy ñoom dañoo am initiative def sport. man ti ma nekk nit sport nekk ku bëgg sport. ñu ñëw Linguère di def test ba ñu ñëw Linguère di def test ñu amoon collaboration ak Babader Cissé. mi nga xam ne moom ku wax sport Linguère wax Babader wax Jibi Ñaan wax Jibi Ba ainsi de suite j'en passe. ñu ñëw ma nekk fa di leen filmer di leen photo di leen jëlee ay photo ak ay séquences. si loolu la sama dem jógee ñoom ba ñu defee seen test ba pare à ma grande surprise musuma ko xalaat Jibi Ñaan un grand frère que je salue au passage woo ma téléphone na ma dama bëgg nga jël oto indil ma 6 personnes yi nga xam ne sélectionné na leen ci département bi nga indi leen Dakar bu nekk lu ma rafetlu
aussi parce que confiance boobu noonu nit ki am ko si yow sa grand frère am ko si yow loolu mu nekkoon sama mbégte si noonu laa jëlee booy yóbbu leen Dakar ba ma demee Dakar yóbbu booy xëy na lendemain ne dama ñibbi si jib gaa ne ma noonu toog dañ laa soxla ma toog deuxième jour ma ko mais grand nag il faut que ma ñibbi nag quoi noos bi nag moom doy na quoi macha allah mu ne ma non pas dama soxla ko parent bi nag waaw ma ne boobu waaw bon ma toog man moom ak Ali Ndiaye le grand frère de Pape Ali Ali aussi nekk nit ku baax nit ku oyof ñu woo ma téléphone waxtaan ak man laaj ma ñu waxtaan ci noonu si laa duggee Jolof Olympique Club te aussi tamit nekk naa fa nekkin bu rafet sax nekkin bu rafet te réccu ma aussi lu ma fa doon nekkee acca ñu gis ne que yaa ngi woon Jolof Olympique Club daan occupé poste photographe jéeg-jéeg ba mu yàggee gisaal la ci njaayum ci li nga xamante ni moo di business bu yàqu ana la moo tax nga quitté loolu aussi. waaw li tax ma quitté ko mooy Jolof Olympique Club nekk naa fa 2 ans. si bu dee tey liir la. mën naa wax ne bokk naa si ñu ko tete. waaw bokk naa si ñu ko tete yóbbu nañu fu nekk defal nañu aussi tamit lu nekk. mais jugee wu fa parce que dama mer wala jugee wu fa parce que dama fa gis lu ma neexul. déedéet dafa fekk ne nit ku nekk. des fois dafa am fi nga xam ne fa la sa destin yóbbu rek fa nga jëm ma toog un de mes fils sama doom. jugee à l'est jugee étranger. ñëw Sénégal. na day investir fii ci Sénégal. ba am na day investir Sénégal aussi mu ne man yow yaa ma doy yow laa wóolu yaa ma doy te tamit li tax ma gën ko nangul loolu noonu mooy daf ma fekk ci ay guddi lëndëm mu taalama làmp mooy maa ngi koy wax sànq ci présentation bi dama nekkoon ci Gillo doon def photographe maintenance informatique sama doom jooju moom ma njëkk may 500,000 francs bu ànd si moom laa ko njëkk a teewee sama doom boobu moom ma njëkk may 500,000 bu ànd si 500,000 boobu si laa créé sama entreprise boobu di dox entreprise boobu si laa amee soxna entreprise boobu si laa amee tout tànk xam nga kon kooku noonu tey defal lu tey bu ñëwee ne la dama am entreprise te yow laa si wóolu munoo def lu dul dem te aussi ba may dem tamit dem bu rafet laa dem nag parce que dem naa ba Dakar ñu toog réunion Pape Aliou Ndiaye toog Père Mor Ndiaye toog Moussa Ndiaye Baba Der Sangoulé Doudou Baye bu nekkoon suñu kooku moo nekkoon le coordinateur avec tout le staff ñu ngi fa woon ñu ànd waxtaan def bilan bi man leen nag dama bëgg ngeen ñaanal ma parce que lii ak lii laa bëgg a def wax dëgg yàlla Père Mor nekk ki ñaanal ma conseiller ma moom ak le président Pam aussi ñu ñaanal ma conseiller ma léegi nag laa si rëcc nag mooy Babacar moo ko àll ba Babacar aussi moom ak ñoom ak yëgandoo ci jour bi ñuy def bilan bi ba ñu paree waxtaan si lañ ko yëgandoo quoi waaw. ne damay génn damay arrêté damay dem ma tax mais du question que dañ ma tàq wala dama fa gis lu ma naq bi mais dafa fekk ne sama doom moom moo woo soxla ma te mënu ma ko bañal loolu moo tax ma jógee Jolof Olympique Club. gis nañ ni ko aussi entreprise yu bëri ci Sénégal des fois ñu rencontré ay problème yan problème ngeen di faral di rencontré ci boobu les entreprise man si Mata waaw Mata aussi nekk na entreprise bi nga xam ne entreprise bu mag la bi nga xam ne ñi ngi ko installé en 2023 lañ ko installé Mata bañ ko installé Linguère lañ ko njëkk installé Linguère après Daara Dakar Touba Mata aussi am na ay point de vente yi nga xam ne benn bi mi ngi Ouest Foire ci Taliwali beneen bi mi ngi Mbao mi ngi Grand Mbao avec Gris Bordeaux beneen bi mi ngi nekk Kër Massar si côté lycée de l'excellence bi
beneen bi aussi mi ngi nekk Almadies 2 ak fu ñuy wax Sacré-Cœur. bon am nañ presque 6 points de vente su ma juumul ak en ligne. Mata nekk entreprise bu mag bi. mooy ñu ko sànq. problème yi dajanteeg mooy comme problème yi Sénégal yëpp dajanteeg lu ñuy wax business moom daan na ko jóg la te lu ñuy wax entrepreneuriat moom da ngay dëgër fit. ba pare aussi dëgër bopp. un vrai entrepreneur da ngay dëgër bopp. dëgër bopp bu nga dëgër bopp nag moom mooy tax nga dem parce que li tax nga dëgër bopp tey mu neex suba mu naqari. problème yu ëpp yu ñu dajanteeg mën naa wax sax problème bi nga xam ne problème yu récent la yi nga xam ne moom la ñu nekk dugg nii mooy cherté viande bi parce que actuellement nii yàpp dafa cher. au niveau Sénégal li tax war a yàpp cher mooy Mali dafa am conflit te ñun lu ñuy consommé ci viande lu si ëpp diggante Mali ak Mauritanie Niger lay jógee. naam fii suñu gox muy Sénégal am nañ fi ay nag mais bëriwul ba tax na depuis Mali nekk ci guerre ba léegi gis nañ que ne yàpp bi dafa cher loolu bokk na ci problème yi nga xam ne moom la ñuy jàkkoonteeg du si ëpp. est-ce que léegi su ngeen amul léegi boobu leen dawal kon da ngeen arrêté boobu la importation. bon du ñu arrêté. day métti. nga jaay en perte mais du arrêté. parce que li tax du arrêté moom mooy business moom moo demee noonu. te loolu la laaj. te Mata nekk na entreprise bi nga xam ne nekkul toute entreprise bu ndaw. parce que entreprise bi nga xam ne am na plus de 30 employés. kooku noonu du entreprise bu ndaw. du question que ne yàpp dafa cher rek que da ngay arrêté cher na. mais néanmoins dañ koy jënd. li tax ñu koy jënd mooy satisfaire suñuy client fidéliser suñuy client téye suñuy client parce que ñi ngi ñaan yàlla affaire bi delluwaat fa mu nekkoon guerre bi jeex ñu nekk si jàmm ba nag yi ñëwaat ñu mën a continuer waat suñuy activité du question que ne cher na rek métti na rek yow da ngay bañ a jaay parce que soo bañee jaay yaa ngi lor consommateur. consommateur bi mooy client bi nga xam ne daan ñëw di jënd si yàpp. yaa ngi koy doon parce que cher na moo tax jëndoo. du question que ne yow à chaque fois da ngay am bénéfice. mu jaay ko bu nekk nag boo soñoon chaque jour da ngay am bénéfice. mais léegi-léegi nga am bénéfice léegi-léegi nag nga perte. en tant que en tant que président de la conseil sportif de l'ASC Deggo mën nga ñëw tegal benn bilan boo xamante ni concret na ci wàllum sport local bi. waaw nekk naa ASC Deggo en tant que président commission sportive de l'ASC Deggo def 2 ans 2 ans yooyu première année bi daanaka sax année morte la parce que li tax nekk année morte mooy dafa tombé période Covid nawetaan amutoon départemental moo amoon c'était à Daara benn match la ñu joué ñu toog deuxième année bi si lañ ñëw ñu dem ba final ñu dóor ñu suma jumul foofu la ñu dóoree bilan li ma mën a wax ci sport Jolof mooy sport Jolof dafa sooxe li tax sport Jolof sooxe mooy ñi nga xam ne ñoo nank sport Jolof ñi ci bëri dañoo nekk ay enseignants ñu ci ëpp bokk ay enseignants lañ wala ñi ci ëpp bokk dañoo yor liggéeyu jàmbur bokk na ci lu gën a tënk sport Jolof beneen aussi tamit mooy manque infrastructure aussi tamit bokk na ci li nga xam ne moo tënk sport Jolof surtout manque infrastructure parce que li toll ni département de Linguère bi nga xam ne c'est 3 fois département Dakar parce que boo xoolee am na 19 communes 4 arrondissements kooku du département bu ndaw kooku du département bu ndaw amul certitude ci suuf la ñuy fubal ba léegi la moo tënk loolu boobu ba léegi waaw li ko tënk peut-être compétence su mairie la su ma juumul compétence su mairie la parce que mairie moom estatam mairie moom moo koy loué peut-être mairie moom moo amagul ay partenaires yi nga xam ne pare nañ pour dimbali ko
mais si information yi nga xam ne ñu ngi koy jot si Facebook yi ak si yeneen réseaux sociaux yi gis nañ que ne mairie bu Linguère am na ay partenaires yi nga xam ne pare nañ pour defar stade bu Linguère d'ailleurs ñëwoon nañ fi négocier waxtaan su ma juumul invité woon nga l'inspecteur départemental sport ñu gën ko xam si Ibrahima Dabo mu wax si aussi tamit lu am solo kon jàpp naa ne li mu si wax moom moo si nekk parce que moom moo ñu gën a maîtriser dossier boobu noonu. parce que ay rumeur day am saa su nekk ñu ne Linguère du mos a am stade synthétique depuis janvier tey ñu ngi si mois de mars déjà 3 mois 2 mois ñu nekk si ay waxtaan boobu léegi mënul fexe ba commencé loolu tamit nga yaakaar du sooxe li nga xamante ni moo di football bi. waaw ñi koy wax dañoo xamul li tax mën a xamoon parce que synthétique nekkul yomb. dafa laaj xaalis. man xam naa si dara li tax ma xam si dara mooy. comme ni ñu ko waxee ci première partie bi mooy nekkoon naa jël Olympique Club ñu amoon benn site boobu pour ñu defaroon ko rek ay garab yu fa nekkoon ay kàmb bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom la paa bi yónni woon ñu dem eaux et forêt waxtaan ak agent eaux et forêt bi pour ñu dagg garab yi mais ba ñëwee dañ leen compter garab yi benn par benn di compter garab yi si compter garab yi benn par benn pour xam nombre de garab yi fa nekk yi pour ñu mën a xam ñu ñaata lañ war a fay. déjà loolu coût la c'est des millions pour nga dagg garab yi rek. beneen aussi mooy li koy defar. du ay caaxaan. li si ëpp jógeewul Sénégal. dañ koy importer bu ñëw. te aussi foo la laaj en 2002. su ma juumul ministre bi ñëw na Daara. di def pose première pierre pour course bu ñu waroon a def. benn terrain bi nga xam ne fa la ñuy dawalee fas yi. ministre bi ba mu ñëwee waa Daara ay seen Daara dem fa seen président bi bëggoon stade pour ñu gazonner stade bu Daara. gars yi dem xool ministre Yankhoba Diattara nee woon na moom dana yëkkati 100 millions joxe. ministre des finances ne moom aussi dana yëkkati 100 millions joxe. Samba Ndiobène Ka aussi tamit proposé woon une somme te loolu boo xoolee ñaari ministres yi ñu wax rek 200 millions la. Samba Ndiobène aussi tamit am na somme bu ma waxoon te moom tamit dana ko si joxe. kon loolu lay wane ne kon. seen tëj donte am nga terrain ba pare am nga terrain am nga tur bi am nga lépp et pour seen tëj bi kese. non xaalis la te soo xoolee budget mairie bi aussi tamit amul 200 millions yoo xam ne wax dëgg yàlla. da koy jël pour da koy defaree pour da koy defaree Celtic te am ay priorité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te aussi tamit am na ay priorité. wax dëgg yàlla am na ay priorité yoo xam ne tamit mu ngi suñu club. malgré que ne ñun sport lañ bëgg. moo nekk suñu xol. mais mairie bi dafa amoon ay priorité. je ne fais pas de la politique. pour mu leer wax mu waxee politique. mais. loolu bokk na si lu tax mu yéex. parce que dafa am lu mu laaj. mais yàlla indi na xéewal. il paraît que am nañu ay partenariat. joxe nañ date bi nga xam ne moom lañ war a commencé date bi ñëw na commencé guñ. lu tax commencé guñ peut-être ñoom ñoo ko xam. danañ ci communiquer. mais buñ ci communiquer rek peut-être nit ñi dinañ ko xam. ayca beneen affaire boo xamante ni laajoon naa ko ki nga xamante ni moo di monsieur Dabo mooy la question ci stade départemental bi tamit beaucoup de personnes ñu koy laaj à savoir dañ koy yóbbu beneen dëkk pourquoi pas Linguère mu defoon benn polémique boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy laaj yow sa avis selon vous stade day resté wala dañ koy yóbbu ci beneen dëkk ginnaaw amul les moyens yi nga xamante ni danañ mën a defaraat li nga xamante ni moo di stade Linguère. waaw loolu amoon na polémique waxtaan nañ ci sax au niveau de Parlons Sport. bi nga xam ne membre fondateur la fa ñu ko créé. dinañ ñëw foofu. waaw foofu noonu waxtaan nañ ci. stade départemental la ñu wax. te loolu noonu. le ministre Yankhoba Diattara moom moo ko waxoon sous l'ère de monsieur le ministre Aliou Ndiaye. mu waxoon ko. na ko woon Linguère bokkoon si département yi nga xam ne moom lañ ciblé état nag continué la. peut-être avec le nouveau ministre muy non astafurlah muy xëy jëndu peut-être moom mi ngi si mi ngi xoolaat dossier yi
xoolaat peut-être partenaires yi wala xoolaat contrat bi wala xoolaat budget bi wala mais li si mun am moom mooy état continue la te mi ngi si dossier boobu mi ngi si table ministre bi kon nañ am ngëm-ngëm ak yaqin que ne stade départemental bi Linguère la mënul nekk feneen fu dul Linguère. kon leer na gars yi mu nekkoon Madieye bi nga xamante ni moo nekkoon seen invité ni ki tey ci émission Kër Babo waxoon naa leen ko boobu ba léegi dañ koy continuer ak moom mu nekk jeune entrepreneur fépp ci Sénégal mën nañ ko ràññeele tey nag dañuy jëm si fi nga xamante ni moo di Déggo mu nekk équipe boo xamante ni champion départemental mu jëlaat mu desuwaat yeneen ay trophées yoo xamante ni jëloon na ko mu desuwaat yeneen trophées yoo xamante ni des na si ban travail la ASC Déggo war a def ci département bi ba représenter Linguère au niveau régional. waaw travail bu ñu war a def mooy travail bu ñu defoon daaw lu ñuy wax fa ñu tegoon suñu loxo. ba jël départemental bi. wala ñu tegaat ci loxo rek. delloo buum si boy nga. mais aussi tamit am na travail bu mu laaj. travail bu am solo. travail bu am solo moom mooy defaraat. defaraat bi nag ci côté yëpp la. préparer aussi tamit ci côté yëpp. mental financière technique tactique lépp doo bàyyi dara parce que compétition aussi tamit du benn match du ñaari match. ku wax régional wax compétition bu mag parce que aussi tamit région bi la ñoom ñoo fay daje te équipe mag yaa fay daje parce que buñ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jël championnat départemental ñoom ñoo fay daje foofu noonu aussi tamit mu lay wane kon ay équipe yu mag a fay daje loolu noonu dafa laaj liggéey dafa laaj préparation te xam naa ne ñi si nekk ñu ngi siy liggéey xam naa ne aussi tamit commencé nañ liggéey bi peut-être nag yëkkatuñ ko mu jëm kaw mais ñi ngi def liggéey bu am solo si suuf parce que am na lu ma si for ci réew nag du loo xam ne nag dañ koy wax ci télé sinon rek gars yi mën nañoo kar gars yi quoi mais gars yi ñi ngi def liggéey bu am solo si suuf. yow ban message ngay lancer je ne parle pas de Déggo mais d'une manière générale Linguère am benn club boo xamante ni day compétir ci championnat sénégalais ligue sénégalaise mais en tant que soo xoolee département de wala commune de Linguère li ñu compétir mooy kese mooy nawetaan est-ce que loolu aussi baax na ci joueurs yi. baaxul si joueurs yi souvent dama koy wax souvent maa ngi ciy waxtaan ak ay nit. mën naa jël témoin ku ci mel ni Modou Pell. souvent damay waxtaan ak moom. aussi tamit même au niveau de l'ASC Jolof bi nga xam ne membre séeréer laa fa. aussi dama leen koy wax. war nañoo am catégorie junior. war nañoo am beneen deuxième équipe. man lu laa gëm. parce que sport la. te li ma gëm man mooy sport Jolof. war na mën a romb fii. parce que on a des talents. fii ay footballeur fi nekk. ñu xam football fi nekk. booy yu mën football fi nekk. ay coach yu ñaareel fi nekk. mais nag lu Olof Njaay di wax. xalam ko dajul suuf. mais li ma gëm. mooy jàpp naa ne division régionale bii nii danañ fa jógee yéeg. beneen aussi mooy li ko gën a sooxal aussi tamit mooy wax naa ko sànq manque d'infrastructure am na si. mais aussi tamit école de football. mooy centre de formation. wala académie de football. manqué na fi. manqué na fi Jolof. centre de formation. de football amul Jolof. académie de football amul Jolof. mais daal gis nañ tamit su fi amee benn la wala ñaar. gisoon nañu aussi le Baba Der doon lancé keroog lendemain tabaski benn équipe wala benn centre de foot muy DS Sport DS Academy loolu tamit loo ci wax. waaw boobu dëgg si ñaanal yàlla dafa ko si ndam. te gëm naa ne mën na ko réussir parce que
xam na fa la war a jaar. parce que mu ngi si milieu bi. te aussi tamit am na expérience bi pour créer ko. bon mos naa si daan benn émission. fii ma toog nii sama grand frère toogoon na fi muy Pape Seck. di sama xalifa di sama papa. man ñoo bokk benn papa. ñoo bokk benn papa. mooy sama taaw papa maay caat. mais actuellement nii mooy sama papa. bokk su njëkk a ubbi école de football fii nii Linguère. mi ngi la koy wax sa émission effectivement dëgg la te moom ak Babacar am nañ ay complicité. Babacar Père Mor Ndiaye mooy Père Mor Ndiaye mi nga xam ne jàmbaar. moom moo ko tracé ak ay tànkam. formé ñoom Gana Gueye ñoom Cheikhou Kouyaté ñoom Pape Alioune Ndiaye ay champion yoo xam ne tey moom moo leen créé tey. kooku ñun tey boo nekkee ñun tey nekk ku mel ni Moussa Ndiaye l'international sénégalais Moussa Ndiaye. nekk un coach naan ko Samba Dione ki nga xam ne tey def na ay preuve au niveau du foot local ou national. parce que jaar na fu bëri ci football bi. nekk na Asfa dem na Allemagne dem na fu nekk ci football ñooñu boo nekkee ñoom. ñu waxtaan ak ñoom. dëkk ak ñoom. tey boo ubbee tey benn académie xam nga fi nga teg ci tànk. kon dañ koy ñaanal réussite. te gëm nañ ne dina réussite. te Jolof gépp dinañ ci teg seen loxo incha allah parce que ku ñàkk ñaan la. Aïcha mu nekk ba léegi nga nekkoon li nga xamante ni moo di administrateur du groupe Parlons Sport boobu li groupe moom lan moo ko taxoon a jóg. waaw Parlons Sport ñu mu dikkee dañoo organisé woon benn tournoi de football ñu représentant équipe yi ñu dugaloo leen ci groupe bi doon waxtaan ci tournoi ba tournoi bi jeexee nag. ñu ne comme que tournoi bi jeex na te gis nañ que ne équipe yi nekk Linguère yëpp ñu ngi woon ci groupe bi nañu créé groupe bi tuddee ko Parlons Foot. ñu si commencé di wax foot sama benn xarit sama ami d'enfance sama lépp ñoo football doom muy Ibrahima Thioban ñu gën ko xamee si Ibrahima Thioban moom moo dugg. na yéen lan moo tax ngeen ñu waxtaanee football rek te taekwondo am fii xam nga tool yi noonu dañuy aussi nañu invité invité naa leen mairie parce que am nañ fi benn compétition boo xam ne day am mairie académique quoi. Ensuite Serif Seck moom aussi un grand monsieur nekk rek si man moom tamit di def Scrabble. moom tamit moom moo proposé sax le nom Parlons Sport. ak Serif Seck moom mooy koy le nom Parlons Sport. après si lañ ko def Parlons Sport di waxtaan ci ñu fay waxtaanee lépp li nga xam ne sport la muy football basket Scrabble taekwondo tennis lépp li nga xam ne daal sport la dañ ko fay waxtaanee moo xam championnat régional la première division national 2 national 1 même Europe. championnat Ligue 1 française Bundesliga même Serie A Arabie Saoudite pour yëpp. dañ ko fay waxtaanee ci Parlons Sport mu nekk kii bi nga xam ne mu nekk benn mécanisme bi nga xam ne. daf ñuy permettre aussi tamit ñuy waxtaanee foofu lu bëri. te Parlons Sport boobu aussi tamit réglé na ay détails yu bëri fii nii ci footballu Jolof. rawatina si nawetaan rawatina aussi tamit si ay seen Jolof. parce que dañ fay def ay social. au niveau de Parlons Sport. du question que ne sport kese la may wax mais am na volet bi nga xam ne volet am na volet social bi nga xam ne. ñu ngi ko fay def. ñu dénkoon ko suñu xarit Mor Lissa Diaw ak Serif Seck ak Ibrahima Mbergane ak man mii si laa bokk ñu dénkoon ñu ko. ñi nga xam ne ñu ngi si dox. Parlons Sport daal en grosso modo nekk na plateforme bi nga xam daal
plateforme bu am njëriñ la si sport Jolof. voilà ñu dem si beneen point boo xamante ni tamit sànq doon ñu ngi ko cité muy RES di réseau des jeunes entrepreneurs du Sénégal loolu tamit ban explication nga ñu mën a joxe foofu noonu. waaw RES mooy réseau des jeunes entrepreneurs du Sénégal. RES ñu ngi ko créé en 2021. tuddoon RES. You Connect Sahel lañ ko tuddee woon muy benn forum bi nga xam ne dafa amoon Dakar au niveau de Kilfa Place. ñu defoon sélection entrepreneur yi nga xam ne ñoo nekkoon au niveau du Sénégal. ma bokkoon si entrepreneur yi nga xam ne ñoom lañ sélectionné woon dans le département de Linguère. man ak samay morom ñu yóbboon ñu Kilfa Place. ku si mel ni Maguette Gueye Top. maa ngi desal au passage ñu ngi dëkk Warxoox. moom aussi doon def formation en céréales. ak ñeneen yóbboon ñu Dakar Kilfa Place. man demee foofu noonu waxtaan ñu invité woon boo Nigéria yaa foon Gambie mooy les pays du Sahel ñu ngi ko woon. ba ñu paree si forum boobu 3 jours lañ fa def ba forum bi jeexee si la ñuy créé benn groupe WhatsApp si waxtaan léegi nag si foofu noonu lañ demee ba créé réseau des jeunes entrepreneurs du Sénégal réseau bi nga xam ne 14 régions yëpp am nañ ci représentant ak les 46 départements. ba ñu defee bureau aussi tamit yàlla def aussi tamit ma nekk membre ci bureau bi. nekk aussi tamit le président régional de Louga. pour les jeunes entrepreneurs de la région de Louga. man maay seen président nekk aussi tamit président chargé des relations extérieures au niveau national bu RES. acca ñu gis na tamit yow yaay ndawal tànk mën na ne nekk bokk nga ci membre conseil de la jeunesse nan nga gisee tey ndaw dëkk bi wala ndaw Sénégal d'une manière générale. waaw conseil de la jeunesse suñu conseil de la jeunesse la ñu nekkoon ay ndaw. nekkoon conseil communal de la jeunesse. président yu nekkoon Mamadou Ba. dëkk aussi Déggo. ñu gën ko xam ci Flo. vice président bi nekkoon dem ci yàlla Mamadou Ndiaye dëkkoon Diarra di ko ñaanal yàlla ko bu yàlla xale ak jàll fi taw si ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom laa ko bokk lool rek ba ñu demee ba si biir yàlla def Mamadou Ndiaye mu nekkoon vice président bi na génn àdduna Mamadou Ba am si mu nekkoon nekkutu fi gars yi jël ma jiital ma dama yow yaay dirigé jiital ma sant leen ci gërëm leen ci aussi tamit am mag ju mag am président bu mat président muy Coumba Diouf Ndiaye bi nga xam ne moo nekk président conseil départemental. Coumba Diouf Ndiaye moomu nag moo ma gunge tete ma du def lu ma yëgul du def te waxuma du def te informé ma tey fu ma dem ci Dakar wala ci Sénégal muy moo xam Dakar Saint-Louis Thiès forum bu ma dem bu nekk Coumba Diouf moom moo ma yónni dama demal ma teewal kon kooku ñu ngi koy sant di gërëm di invité ndaw ñi ñuy dugg ci institution di invité ndaw ñi ñuy dem ci bërëb yi ñuy xëccoo parce que mënoo nekk ndaw nekk ci commune wala nga nekk ci ab gox saa yi xëccoo wala ñuy tabb doo fekkee doo laaj doo wax te buñ tabbee ba pare nga kaas naan non c'est-à-dire mais kooku amul kàddu wax mooy koo xam ne rek élection dafa jot voté woo ñu fal ngay kaas ne waruñ koo fal mais ba nga xam ne waruñ koo fal jël sa carte nga dem voté ji wala yow nga laaj kon ndaw yi maa ngi leen di invité te ñuy dugg si bërëb yooyu noonu di laaj man ci foofu sax laay profité waale parce que loolu sax moom moo ma dugal ci comité de santé bu district
parce que dama dem mairie comme comité district bu santé ñuy def élection ma ñëw toog gars yi def AG war a fal président ñëw taxaw postulé wu ma ñëw postulé wu samay grand fa nekkoon ñoom Assane Thiam fa nekkoon ñoom Alain Badara Sy ñoom El Hadj Baba Ndaw ñoom Yaba Ndiaye ñoom Dawli Ndiaye ak biir ñoom Moustapha Dieng bu dëkk ODB ñu bëri fi nekkoon grand yi bëri fi nekkoon mais dama ñëw laaj maa fi gënoon tuuti dama ñëw laaj sama ndënd yàlla def ma nekk adjoint El Hadj Baba Ndaw ñu def mandat suñu mandat jeex ma El Hadj Baba Ndaw Assane Thiam ñëwaat ma déposé yàlla def aussi ma nekkaat adjoint Assane Thiam am fa ñaari mandat parce que foofu ñaari mandat rek nga am droit am amoo droit troisième mandat loolu moom moo mën génne si comité district bu sanitaire bu Linguère pour rek wan ndaw nga leen man lu laa mës a gëm te aussi tamit j'ai des ambitions waaw j'ai des ambitions peut-être balaa émission bi jeex dinañ dugg si ambition xam naa da ngay dugg foofu noonu ne daanaka question yi la waroon posé jeex na voilà comme ni nga ko waxee sànq yan question yoo xamante ni wala lan nga bëggoon leeral loo xamante ni laajuñ la ko nga waxaale aussi ndax dañuy seetlu aussi Linguère fii nii mën na ne ñu si bëri su école tëjee ñii dañuy dem maçon ñii dem vacances amul kenn koo xamante ni dina am si lu mu jàpp benn message aussi ngay lancer yooyu les jeunes pour ñu jéem a focus ci seen bopp ñu bañ a taxawaalu jéem a liggéey ci seen bopp ba nga xamante ni dina réussir seen vie. waaw li may lancer jeunes yi moom mooy ñu gëm seen bopp. gëm seen bopp nangoo liggéey. xam ne liggéey ci jaamu yàlla bopp. te gis naa aussi tamit ndaw liggéey aussi tamit des fois aussi tamit dañu am liggéey di ko caaxaanee. bon sànq bi ñuy wax sànq si Matam. par exemple man tey Linguère fii nii. li ma fi créé si emploi li nga xam ne jël naa fi si ay nit. ñuy liggéey. ëpp na 15 personnes. yoo xam ne jël naa leen ñuy liggéey. ñoo xam ne tey am nañ seen salaire di fayeeku. am na ñoo xam ne jël naa leen ñuy liggéey dem ba si biir ba am na ñoo xam ne aussi ba léegi ñu ngi liggéey am na ñoo xam ne tey ñu ngi extérieur. am na ñoo xam ne aussi seen voyage extérieur tamit participé naa si parce que man lu laa gëm. dama la man ndaw laa bi nga xam ne. dañ ma formé tete ma. mën naa ne ndaw laa bi nga xam def naa tuuru région de Louga. ak benn projet. bi nga xam ne projet américain la bi nga xam ne ñoom ñooy def sensibilisation à chaque fois buy élection di am ñoom ñooy def sensibilisation. may ànd ak grand Pape Seck. Ibrahima Dabo inspecteur. ñoom Fanta Ndiaye. ñoom Omar Pène. di def le tour de la région de Louga. dañuy xëyee fii Linguère. def Daara. def Thiamène. def Koki. def Louga. def Goumba Ngéwul. def Kébémer. génnee Touba. aw Darma. wàcc Sagata. def bu ñu xaaree suba gi. def Thiel Gassane Barkédji tout j'ai fait le tour de la région de Louga. man lu laa gëm. en tant que jeune. en tant que jeune. tey fu ma dem si région de Louga. du ma tumuraange. parce que def naa lépp. fépp dem naa fa. li ma ko may mooy gëm. na man dama war a defal sama dëkk. dama war a jàng. dama wekk ñi ma mag déjà laa wekk ba pare parce que su ma leen wégutoon joxuma leen cër duñ ma boole seen biir ba di def ak man yenn yi ba di ma jàngal di ma tete di ñëw di ma gunge waaw ayca ñu bëgg a xam rek waaw bon ambition yi comme ni ko waxee sport dafa dee sama xol ma bëgg sport yàlla na ko ma sport te li may mbébét incha allah mooy prochain mandat ASC Jolof nekk président wu ASC Jolof incha allah rabbi bokk na samay mbébét te incha allah rabbi xam naa ne mën na nekk
xam naa ne aussi tamit mën naa kaa yor parce que affaire bi du moyen affaire bi relation la ak am vision xam fan nga jëm te bu ñu xoolee Aïssa Diop di ko gën a tardel mooy à chaque fois bu ñuy fal président politiciens yi lañ koy jox loolu bokk na si lu tardel Aïssa Diop naam politiciens yi ñu ngi ci def seen alal ñu ci def seen alal yu bari mais alal yu après di mujj fenn parce que da ngay gis nit ñi naan man Aïssa Diop kenn boole mu si kenn def mu lii te man jàng naa Aïssa Diop xam naa Aïssa Diop football naa Aïssa Diop nekk naa fa supporter nekk naa fa membre bokk naa si comité bi kon xam naa Aïssa Diop xam naa la mooy feebar xam naa la mooy saafara si kon su ma nekkee président man xam naa saafara si incha allahu rabbi bis bu ma doonee président bi dinaa ko yéegal incha allahu rabbi dina leen fii nga xam ne depuis boobu léegi fi lañ nekk yóbbu leen fi nga xam ne dafa lay ñëw bëgg jël incha allahu rabbi. jàpp nga ne Aïssa Diop dafa am ay problème. si dafa am ay problème si instant bi dafa am problème financier instant bi dañoo soxla xaalis waaw instant bi soxla nañ xaalis soxla nañ aussi tamit ku leen dimbale te pour dégg sama message bi aussi tamit te nga mën si jàpp ñu lay tàllal loxo soxla nañ xaalis parce que championnat bi dafa war a reprendre encore parce que dañoo nekkoon ci weeru koor bi jeex na war nañoo reprendre incha allah rabbi soxla nañ ay moyens pour àggali le championnat. Aïcha mi ngi noonu mu nekkoon seen émission Kër Baba ba tey ñu ànd ceeg kii nga xamante ni moo di Madji Seck ñu bëgg a xam rek sa mot de la fin après ñu def teg foofu. waaw mot de la fin bi mooy gërëm ñëpp. sant ñëpp rek. ak di baal ak rek. wax dafa métti. bu dee nag wax ji am na ñu gaañ. wala ñu si gis ay lënt-lënt ñu jéggal ma rek xam ne. doomu aadama moom moo doon wax nit ku matul moom moo doon wax nit ku xeebu moom moo doon wax li ci jublu woon rek mooy wax lu baax di remercier aussi waa 2D TV di leen remercier bu baax a baax di ñaan yàlla aussi chaîne bi nii dem ba bokk ci chaîne yu gën a mag si adduna bi du ma wax ci Sénégal mais si adduna bi parce que lii man dama ko gëm dama gëm nga nekk ndaw am vision di def lu mel nii du ñu def lu dul rafetlu ko te aussi tamit dina ci jàpp lu ñu si mën lu nekk dinañ ko ci def parce que am na lu ñu waxtaan léegi si suuf dinañ ci jàpp bu baax a baax ba nga xam ne jàpp ci di gërëm aussi suñu kilifa yi di sant ñëpp di balwaay ak rek di gërëm ñëpp. waaw xam naa Der moom sa copain la boobu léegi mu naan invité Madji. waaw Der suma copain la. suma mag la. suma idole la. suma mbokk la. Der suma lépp la yàlla moom moo ñu boole. mënu ma wax si moom yàlla moo ñu boole daal yàlla muy boole. yàlla ñu yàlla dafal cat. sama waay la daal. sama waay la comme ni ko ñu bëri xamee rek. koo wax danaan ma des fois sax damay dox si benn bi ne ma ana Baba Der foofu lañ dégg wala ana Baba Der nii wala Baba Der de daf ma daan jox maa koy jox quoi. jox ma après Baba Der daf ma daan jox. waaw am na ñu ma ko joxee nag mais nag remboursé bu ma nag. Baba Der remboursé xaalis yi xam naa ne dina ma remboursé quoi. waaw Aïcha am na solo mu nekkoon seen émission Kër Baba ñu daloon ki nga xamante ni moo di Madji Seck yaakaar naa ne dégg ngeen jaar-jaar bi nga xamante ni boo am solo bi nga xamante ni wax na ko gis nga étant jeune ba léegi mi ngi ci ay parcours yoo xamante ni yu am solo la gis ngeen tamit wax na ay projet am comme Meta yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen am li nga xamante ni moo di ndawal gu sell gu baax gu gën da ngeen koy contacter ci numéro bii nii di 77 437 54 40 77 437 54 40 c'était Serigne Cheikh à la présentation Fallou notre caméraman di leen jox rendez-vous prochaine fois jaa ngeen jëf